Mbok yi nga xam yene deglu dakarprivé.com nak ñi fi ci zewé ki nga xam mooy Seydi Hadj Malick Sy bërb bi ngeen di gis nak fi la nit ñi di dugg rek pour ziaré ki nga xam ne rek mo sacc ci dëkk bi di tiwaawo nak mom Seydi Hadj Malick Sy gis ngeen na soxna yu baax yi fi nga xam rek fi lañu duggé ci buntu bi nak ñi ngi ni nak di dugg pour ziaré ji ki nga xam rek mooy Seydi Hadj Malick Sy mom mi nga xam mo sacc fi di tiwaawo nak xam nga ne tiwaawon buñ ko waxé Seydi Hadj Malick Sy joggé ñewul rek tiwaawon def fi li nga xam rek mooy zewewe avant mu ñew tiwaawon dafa jogane aduna fi nga xam rek mooy ci gaaya nak ci atum 1855 nak ci la gane aduna ñew fi ci tiwaawon nak genn fi aduna le 15 mars 1922 nak ginaaw bi mu ñew fi nak tay la sant bërepp bi nga xam rek mooy tiwaawon nak kon nak dañuy jëma doxantu rek gisante ak ñi nga xam mooy soxla yi rek ay laaj ak tontu dox suñu digënté ak ñoom ñew nga ci bërepp Seydi Hadj Malick Sy tay nan nga gisee gamu ge ak par rapport ak at yi nga xam ñoo jàll ah gam bi moom leen dafa ala dawme dafa neex bu baax a baax ñun ñu ngi koy sopp nañ ko torop moom suñu xol yi dafa sedd guy billaahi bëggoon nga xam ban dëkk nga jóge pour ñëw fi nga xam moo rek awoon di 116e édition maa ngi jóge Dakar Grand Dakar kon tey lan nga ñu mën a wax si gam ah gam gi moom neex na torop ren nuñ fi gis mosuñu ko fi gis macha allah tey lan nga wax mbokki taalibe yi nga xam ñoo des ci biir kër mbokku taalibe yi maa ngi leen wax ñu ñëw gàmm si même bu fekkee suba la ñu war a mën a ñëw sax ñu ñëw te gàmm moom chaque jour la mun nañ ñëw chaque jour di ziars parce que bërëb bi moom dafa sainte et tout mun nañ ñëw à chaque fois di ziars parce que dañ fi toog pour ñun kase ñun lan ngay wax si bi nga xam mooy Dakar Privé ñu koy seetaan loo leen di wax ah maa leen naan ñu gën a seetaan télé bi parce que fii nii dañuy génnee gàmm bi lépp lu fi xew yàlla na yàlla may fekkee ci rek may ko mbooloom jullit macha allah c' est participation egg na yàlla na bokk yool bi rafet na neex na. ñun ñun daan la nu jógee waaye maam Babacar Sy rek moo nu yëkkati ak maam Alhaji Malick yàlla na yàlla taf seen barke neex na ba dee dara fay Koror neex na yàlla na yàlla fay macha allah gàmm gi neex na. Asalaamaaleykum wa rahmatulah gannaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi di ñum yonent bi nga xam ne mooy sangu-sang yi Seydina Mouhamad salallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo waral lii suñu maam Cheikh Seydi Hadj Malick ne ñun nañ ko màggalal bisu judd yonent bi moo tax ñuy def lii lii nga gis nag ñu nekk ci organisation bi yëpp dara taxu leen jóg judd yonent bi rek moo leen tax a jóg def ngir yàlla yàlla moo leen tax a jóg amuñu lenn lu dul yonent yàlla Mouhamad Cheikh Seydi Hadj Malick wanuñu kenn ku dul yàlla ak yonent bi loolu moo tax nag ñun ñu nekk fi te ñun tamit saa su nekk yonent yàlla Mouhamad la ñuy gis macha allah. commission bi bii mooy sama 5e année si commission bi dafa am nuñ siy bokkee nag parce que xadaratul maliki yàlla liñ leen di xamal rek mooy béréb bii ñu ñëw bérébu dal la bérébu tee la béréb ba nga xam ne ku nekk fii ñëw kan dafa laaj ku nekk ku fi ñëw rek mu ànd ak dal ak tey mooy tax mu xam fii li fi nekk nag sànq amoo dal ak tey doo ko mën a xam de parce que Cheikh Seydi Hadj Malick li mu liggéeyal yàlla kenn mënu koo xam fii si àdduna de kenn mënu koo xam waaye nag ay firnde mën nañoo am tuuti rek luñ ci mën a gis tuuti rek lañ ci mën a gis si àdduna bi de waaye nag lépp mënuñu koo xam fii de ëllëg lañ koy xam incha allah. dañ doon gis ki nga xam mooy Seydi Hadj Malick mu ne yàlla maa ngi lay ñaan ëllëg sama njëg bu ma kenn xam ci àdduna ñu xaar ba ëllëg.
comme nous l'avons dit, nous sommes tous les gens qui ont été mais nous avons dit que nous sommes tous les gens qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, qui ont été faits pour le Seyd Hadj Malick, tarikh cheikhou na ahmed tidiane ci cherif nak ginaaw ba mu ñew fi nak nga xam rek ki nga xam modi ñaarelu doom di serigne abou bakkar si nak moko wut won ci li nga xam rek modi jalbi nak kon nak mbokk yi nga xam rek yeenay deglu ak setana dakar privé nak ñi ngi fi rek xam nga rek ci beureubu seydi hadj malick bi comme nima ko waxe won rek muy dakarprivé.com nak nga xam na rek fi le seydi hadj malick si nek nak ginaaw bu mu liggéey le suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ba mu xey wacc ab liggéey nak nga xam comme niñ lay waxe rek seydi abbakar si mo ko wut won ci jalbi ginaaw seydi abbakar si joggé ci jalbi nak ki xam modi serigne mohamadou mansour si moko fi wut wat en 1957 nak 1957 ba 1997 seydi abdou seydi dabakh moko ci wut momi nak bimu fi joggé waté nak ki xam modi serigne mohamadou mansour si mo wutu ki xam modi seydi seydi Abdou Aziz Sy Dabakh 1997 ba 2012 le 8 décembre 2012 Seigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nak jëlat li nga xam rek modi khilafa gi ba si li nga xam rek modi 15 mars 2017 si le 8 borom bi nak ki nga xam rek mo nekkat ci jalbi di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine nak 8 borom bi le 22 septembre 2017 nak ki nga xam moy khalifa actuel bi nak man nañ ko japp modi Serigne Baye Sy Mansour nak mom mi nga xam rek mo jité li nga xam modi tarikha Cheikh na Tidiane Sy fi ci tuwa won nak mu ji boore kep ko xam rek talibé Cheikh nga nak mom Serigne Baye Sy Mansour nak moy khalifa bi kon nak gis nga nit ñi ñangi ni rek li ñi def rek moy señ bi ñew ngeen fi nga xam rek modi ci tuwa won ginnaw bi ngeen ñewé ci beureu Seyd Hadj Malick bi tay lan nga ñu mëna wax bu ngeen fi jullé ñaari rak fi ak señ ci dakarprivé.com wa sant yalla dañu ñewon di xiaara ci ñewali ci gam gi di xiaara ci sant yalla deug yalla sant nañ baaxa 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 baax ndax bis bi mel dafa am solo ah min ma ngi joge ba Louga nak ñew xiaara ci bu ñewé wax di yalla lepp ay ngañal kess la ay xewal kess la inshallah ñoo ngi ñaanal ñepp dal ñoo ngi xiaara ñepp ñoo ngi ñaanal ñepp ñu fekke dewen buñ ko fekke liñ fi wut ci fi ci tuwaal yalla lay doon nga xamni ci wa inshallah yalla ñu yalla defal lepp dal ñepp kep ku nek senegal dal yalla yalla defal la xewal yalla defal la sutura yalla defal la katan yalla nak tagal suñu rew mi nak japp lañu ba ñepp deggo ñepp jugo kel fi jëne yalla yalla guddal seen fan ak seen talib ñu ngi sant ñi ngi gërëm ñi wax di yalla ñu jël merci seug bi yewit dafa melni amna cadeau yo xamni mom nga ci bëgg yok ci li bërepp bi nga xam moy jërëjëf ñoo ngi delo sant di sant yalla li jullu ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan li fekk ko ay diwon yu bare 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 di ñaanal señ Baye Sy Mansour khalifa bi yan bi yalna yag taway toy ñu yag ci gannaaw ñun ñep ah di ziaré mbolum khalifa général yi ci réew mi yep ndax man ñu ma di wax yow ma ngi talib cheikh la way ma ngi dekk ci touba demb la ñew ci agale borou bi di sant señ Seydi Mokhtar ci jappale gi mbolo mi dal tabarkala lepp seud na xol sayyidina muhammad dal ken du mom ken du mom ken du mom ñepp dal yalla ñepp am jamm rew mi yalla def fi jamm ay wu joge ci all bi lepp yalla yalla sori yalla bu fi yalla yam rek am fi ñoo ngi sant ñepp di len gërem di len jël yeen yalla yagal len seen liggey bi ngeen def yalla barkel ko ah ba nga xamne da ngeen li ngeen ci bëgg da ngeen am lu ko seen jot yalla dund ba bu ngeen dund ba seen njabot aw len lu ngeen bëgg yegg lepp yalla nga fi yag lepp li jamm yalla ni yalla musal ci ay li ngeen fi ngeen bëgg ak yalla ngeen fi yag ci barke yunus sallallahu alayhi wasallam jere jere papa yaangi fi ci borobu seydi hadj malick mu nek salab yonu tarikha cheikh ginaaw bam ko jele ci ki xamone cheikh ahmed tidiane ci tay lan nga ñu mëna wax ci borob bi alhamdulillahi rabbil alamin xana di sant yalla rek di sant yalla di julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam borom bis bi sant yalla fekk nan ko daaw fekk ko ren yalla ko fekk dewin sunu khalif généraux yi yalla sutural len dafa len jamm salam di ñaani sunu khalifa bi señ babakar yalla nako yalla fal jamm ilé yeen bi yalna seddu guuy ñu bax ñi demé cheikh na metijane ab abdul abdaziz abdou aziz alimne yalna yalla yok sen leer yalla ta sen barki ñu fi ci birbu alhadji malik bun ousmane
diko sante diko ñaanal yalla ku gëm yalla ku bëgg boromam ku sopp sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mo waral bis bi yalla yalla yok leeram ci yalla tax ci barkem di ñaan rek fekke den ko daw fekk ko ren yalla lan ko fekke dewen jey muhammad sallallahu alayhi wasallam ku fi ñew di yalla yalla fecc aju adina gal akhir yaakar rek nan yalla na yalla yalla bu yalla tass yaakar ci yalla inshallah du ko tass la ci sayidina muhammad ku ko sopp yalla defal faju aju adina gal akhir lan ngay wax ñi nga xam ñoy setan dakarprivé.com dakarprivé.com toat fakal ñi nga leen ñaanal yalla seen liggey rafet na wax deug yalla li ngeen def lu rafet la liggey bi setna ci am ngeen yar am ngeen teggin ñun day ñi nga leen di sant di leen gëreum di leen ñaanal yalla seen service bi yalla lañ ci yalla yalla leen yalla defal jam barki alquran kam lu ngeen fi bëgg yalla neel ko yalla defal diko decc directeur bi ba ci keji gëna tuuti ak yeen ñi tew ci bari alhaji malik bi borom bis bi yalla na len yalla fay barke alquran karim yere len jef ya len jep ap ya salli wa sallim ta'iman abadan ala habibika khairi